asalaamaaleykum waa Sénégal donc ñu ngi leen di ziar bu baax a baax tey nag ñuy waajal bés bu rëy muy sargal animateurs yeeg les hommes de médias le 29 juin fële ca Saraba ku koy def ñu ne Pape Diouf man nag du ma ne guléet ci moom parce que Pape Diouf ñaari fànn la dañuy njëkkee ci l'homme déjà nit ki muy koo xam ni yaruteem kenn naatable ko mu nekk ku yaru loolu Sénégal di ko bàkkee mu nekk aussi tamit ku oyof ndax expérience bi nga xam ni am na ko rek Pape mënoon na tax mu yem ci moom waaye Pape dafa yaatal. boo demee soirée di koo xam ni dafa yaatu sur scène Pape dafay bëgg di échanger di partager micro moo tax boo demee ci soirée da nga fay fekk tous les artistes. donc mu nekk nag nit bu baax nit kooku nag bu ñëwee nag ne dafay sargal ñun ñi nga xam ni ñooy les hommes de médias dama ne kooku suñu bés la donc ñu ngi koy waajal bu baax a baax a baax. ñu ngi koy ñaanal aussi bés bi nga xam ni ci la jëm ñu yàgg seeg jàmm ak salaam et puis Sénégal yi yëpp dama bëgg mu nekk une fête parce que Pape ku ko xam ci spectacle xam ko ci soirée xam ni boo fa duggee di nga fa génne bànneex.